ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله auditeurs ak auditrices yu Médina Sabakh FM 98.4 kàddu gi jógee fii ci Médina Sabakh yéen a ngi ci seen waxtaani fajar tey de seen juróom-benneel jotaay ci Hayaatu Rasul ki leen koy indil nag mooy Arafat transfert d'argent di yëngatu ci wàllu assurance ak Jumia ak Canal Plus ànd ak seen PDC El Hadj Mbaye Seck da ngeen ko fekk Médina Sabakh da ngeen ko fekk poste Kër Ayib da ngeen ko fekk Kër Ngatan ak yeneen i dëkk yi ko wër ñoo leen di may Hayaatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam ay de seen juróom-benneel numéro mu mel ni démb ñu ngi woon ak yéen ci yenent bi recevoir na premier message ci kaamel bi ci alquran kon yàlla yónne na ko Seydina Jibril di ñëw di dem fekk bokk na ca xalaatu soxna si mooy ko xaaral ma xoolal la ci sama xam-xam yi ma jëlee ci tegtalu mag ñi comme moom mag Seydina Mohamed ci saayir moom Seydina Khadija Seydatuna Khadija moom jële woon na ci mag ñi xam-xam boo xam ne bu wér la te ba sëriñ ñëwee toxalut ko mooy déggoon nañ ci mag ñi ñu ne naam Muusa te mooy malaayika te mooy Jibril moo daan andil yeneen yi fi jiitoon yëpp ay wahyu ñu ne duy gis xawray jigéen loola suñu yaay Xadija déggoon na ko ci seen aada ya ba tax na ba Seydina Muhammad ñëwee di présenté lu suñu yaay Xadija gisul pour suñu yaay Xadija xam jinne la wala seytaane la wala naamusa la ci la fukk musóoram feeñal boppam karawam xawra la ndax jigéen léppam xawra la lu dul lu néew bi mu feeñalee ay karawi boppam Jibril dem ndax malaayka du gis karaw moo tax maa la fekkee woon na ko moom Seydina Muhammad fekkoon na suñu yaay Xadija xam-xam bu wér boo xam ne ba sëraani dajjiwut ko waaye taxalut ko muy jigéen xawra la jëmmam jëpp xawra la te malaayka du gis xawra ba tax na fu xawray jigéen nekk malaayka du ko wàcc ba tax na bi Jibril sonnale Seydina Muhammad ci jàngal mu naan ko du ma jàng ñoom ñaar ñu nekk ca xaccoo bu mag ki leen atte ki trouvé solution ki décortiqué message u Jibril mooy suñu yaay Xadija alayhi salaam suñu yaay Xadija rahmatullah alayha moom moo daf premier testament ci yonent bi fukk musóoram feeñal lenn ci karawi boppam Jibril dem mu laaj yonent bi ne ko ndax yaa ngay gis li nga daan gis mu ne ko gisatuma ko dem na su yaay Xadija delloowaat musóoram na baat ay karawi boppam Jibril de leen ñaax ci kanam yonent bi yonent bi ne ko sàngama ñëwaat na kon bu suñu yaay Xadija muuree xawraam ci karawi boppam Jibril moom day dem waaye bu Jibril ñëwee Seydina Muhammad day muuru ci la suñu yaay Xadija xam ne kii naamuus ala malaayika la mu ne yonent bi bu ñëwatee su la waxee jàngal laaj ko lu may jàng ba Jibril ñëwaatee alayhi salaam ne iqra Seydina Muhammad mu ne ko maa rabbuka mu ne ko maa iqraka
lan lay jàng mu ne ko jàngal mu ne ko lan lay jàng mu ne ko jàngal sa turu borom iqra bismi rabbika jàngal d'abord sa turu borom moo tax yeneen yàlla jibril alayhi salaam message bi mu njëkk a jàngal yenent bi dafa gàgloo borom xel yi topp seen xel di xalaat di wax ci jamono ji xoolal bi alquran di wàcc li alquran njëkk a jàngal yenent bi mooy iqra bismi rabbika iqra bismi rabbika allasi xalaqa xalaqal insaana min alaq Seydina Jibril daf ne Seydina Muhammad jàngal mu ne ko lu may jàng mu ne ko jàngal sa turu boroom wax ko jàngal sa jëmmi boroom waxal ko jàngal sa melow boroom waxal ko jàngal xam sa boroom waxal ko jàngal gis sa boroom daf ko ne jàngal sa turu boroom iqra bismi rabbika allasi xalaqal insaana min alaq lii rek mooy responsabilité jullit ci boroomam muy jàng turu boroomam bi nga xam ne moo ko bind lépp luñ bind ci kaw suuf lii rek la jullit war a jàng ci boroom bi mooy jàng sa turu boroom bi nga xam ne moo bind lépp luñ bind ci kaw suuf loola la Jibril njëkk a wax loolu nag yaakaar naa xelu ñi nga xam ne foog nañ ne li ñuy jàng buñ ko jàngee dañ xam kuy yàlla dañ xam luy yàlla dañ gis kuy yàlla alquran dajji na loolu jàngal sa turu boroom nga xam ne xam tur bi dong xam ne moo la bind lépp lu nekk ci kaw suuf loolu rek mooy tawhid loolu rek mooy liy jëriñ jaam loolu rek la ñuy xaar ci ab jullit pas leneen pas yeneen i détail moo tax alquran lim njëkk a jàngal yonent bi leer na yonent bi itam ba mu jëlee conseil ci soxna sa dem na ko bi muy jàng itam jàngul lenn lu mu jàngalewut waaye lim jàng ba koy jàngale mooy ci turu borom bi nga xam ne moo la bind te bind lépp luñ bind auditeurs ak auditrices yu Médina Sabakh FM yonent bi recevoir na téere bii ñuy wax alquran yàlla yónni na ko waxoon naa la Mohamed Plus la Mamadou Abdoulaye la jaar ci Mohamed Plus ñëw na ci Mohamadul Amin tey Muhammadu Rasulullah la yéen ñi topp hayatu rasul sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu Rasulullah ñëw na di borom kër Xadija suñu borom wàccee ci moom alquran yónni ko muy dox di woote moo tax ki njëkk a gëm ci diini ji ki njëkk a gëm yonent bi mooy suñu yaay Xadija gëm na ko balaa ko yàlla yónni ne mooy doon yonent bi yàlla mujj yónni bi ko yàlla yónnee mu yëg ko moo ko njëkk a yëg moo ko njëkk a dëggal moom suñu yaay Xadija kon jigéen tuutiwul ci islaam jigéen tuutiwul ci sharia jigéen tuutiwul ci xalaat jigéen tuutiwul fa yàlla waaye jigéen comme ne ko ñëpp ay waxee ponkal moo gis am na jigéen ju koy gunge ju nekk ci gannaawam loola man nga koy jàngee diggante suñu yaay Xadija ak Seydina Muhammad ndax jigéen lu métti métti moo ko yawaa jigéen lum tàng-tàng moo ko yawaa jigéen lum sori sori moo ko yawaa jigéen lum raar raar moo ko yawaa ndax xale bi bi mu juddoo moo ko yaayam la su màggee tuuti mook ay moromi yaayam la su demee ba mësër mook soxnaam la su demee ba màggee itam mook doomam ji jigéen la
kon jigéen mosul manqué góor gu war a dem walla góor gu am résultat ndax góor gi gën ci góor ñi mooy ki góor gi gën a yërëm yaayam waaye góor gi gën a neex ci góor ñi mooy góor gi xormaal jigéen ñi waaye góor gu ëpp yaakaar ci góor ñi mooy góor gu fonk jabaram waaye góor gu ëpp mucc ci góor gi mooy góor gu doyloo doomam yu jigéen soppante ak ñoom dimbalante ak ñoom mottalante ak ñoom gungeante ak ñoom ba tax na yonent bi ne ki gën ci xeet yi ci yéen mooy ki gën a respecté jigéen maa gën ci xeet bi te duwul tiitër ndax maa gën a xormaal jigéen ci xeet bi kon bu yàlla ne xeet yu fi mos a jaar yéen xeetu ummatu rasulillah yéen a fi gën yàlla wax ko yaxal ko ci alquran yonent bi ñëw confirmé ko ne ci biir xeet bi nga xam ne ñoo gën ci xeet yi fi mos a jaar ci biir xeet bi maa fi gën ci lu dul tiitar ndax ki gën ci xeet yi ci yéen mooy ki gën a respecté jigéen maa gën ci xeet bi te duwul tiitaru ndax maa gën a respecté jigéen maa gën a xormaal jigéen kon du question nga naan ndax yonent bee gën ci nit ñi fu ko yàlla wax kañ koo xam ne saw xeet moo gën ci xeet yi yow boo gënee ci sa xeet ku la tee gën ci nit ñi loolu dul question bu ñuy répondre kan rasulillah moo gën ci nit ñi moo tax borom xam-xam bi bind ne yàlla daa bind Seydina Mohamed ngir moom waaye daa bind mbindee fi ngir Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam maam Alaaji Malik lii la wax yéeneen ci seen ayaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam yonent baa ngi noonu dawayloo na soxnaam ba déglu na xalaatam ba recevoir na téere bi di alquranul karim yàlla daf ci téere bi ñaar rek la indi walla ñeent la indi mooy digle ak tere laaj ak tontu lii rek la alquran indi lan la digle mooy yaa ayyuhal lazina amanu isbiru wa saabiru wa raabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun agee ca aju lan la tere innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal aslaam rijsun min amali seytaan fajtanibuhu loolu la tere lan la laaj atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taxilun lan la tollu lan la tontu balaa la tontu ay yoon ci alquran ahakañ da ngeen mos safara yéen yéeféer bi su fekkee nag alquran dafa ñëw ngir xeetu rasulillah yàlla garanti yonent bi ci du waxee bànneexu bakkanam mu digal jullit ñi ci ñu wóolu yonent bi jox ko confiance te jël lépp lu ñu jox kon bu alquran ñëwee taxawee ñeenti tànk yi su diglee war na jullit ñi jéem su teree war na jullit ñi bàyyi su laajee war nañu tontu su tontoo war nañu xam lii la yàlla jox rasulillah yéen ñi ànd ak seen waxtaane fajar ci xayaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam
ngeen ànd ceeg Arafat transfert d'argent seen PDC di Alhaji May Seck ci poste CREI ñi yëngatu ci wàllu assurance ak wàllu Jumia ak wàllu Canap Plus seen point da ko fekk ci kër nga tam ak li ko wër Medina Sabakh ak li ko wër waaye poste CREI ak li ko wër ñoo leen di may seen waxtaani fajar tey de seen juróom-benneel numéro ci Hayatou Rassoul ci Medina Sabakh FM 98.4 yonent baa ngi noonu jot na alquran di ko digal ne ko yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir wa rijsa fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir ila axiri sunu borom digal ko mu waree war a génn nag gannaaw bi mu ko présenté su Njaay Xadija mu gëm ko te nangul ko te dëggal ko te gunge ko ci ki ko njëkk a ñaareel moom su Njaay Xadija ci diini islam mooy Seydina Ali mi nekkoon xale ci ron yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom la yonent bi séddoo woon ci baayam Abu Talib mi bàyyi Seydina Ali bëri woon njaboot te bëri doon wërsëg ba doom yu mag yi séddoo doom yu ndaw yi ba Seydina Muhammad séddoo Seydina Ali karamallahu wajhahu yar ko balaa ko yàlla yónni bi ko yàlla yónnee gannaaw bi mu amee ñeent fukki at ci fekk ba mu sëy ak yonent bi booba diiru sëyam ak suñu yaay Xadija mu ngi toll ci fukki at ak juróom waaye booba fekk na mu am ak suñu yaay Xadija ñeenti doom ñaari góor ak ñaari jigéen ci mama boobu la ko yàlla yónni suñu yaay Xadija gëm ko ci biir néeba woote ba génn ci biti kër ga ci biir kër ga ci ëtt ba ci digg kër ga Seydina Ali gëm ko mu génn ci biti Seydina Abubakar gëm ko kon lii la Hayatou Rassoul andi ci leeral yaay Xadija mu ngi gëmee yonent bi ak nubuwaam nga ci biir néeba fam ko doon waxee semmilooni Seydina Ali karamallahu wajhahu mu ngi gëmee yonent bi ci digg ëtt ba fi yonent bi génnee ci néeg yi yëgal waa kër gi na leen yàlla yónni na ma Seydina Abubakar mu ngi gëmee rasulillahi ci pénc ma bi Seydina Muhammad génne këram dem ca pénc ma xam le ne yàlla yónni na ko fa la ko Seydina Abubakar gëmee moo tax cofeel am solo Seydina Abubakar dafa yàgg bëgg Seydina Muhammad balaa ko yàlla yónni ma xaritoo ko doyloo ko di jël xalaatam di ànd ak moom di voyage yi foo leen seen ñooy ànd fu ñuy toogee lu dul lekk wala tëdd ñooy nekk ñoom ñaar loolu yóbbee na ko mu jàng ci yonent bi ay axlaax yoo xam ne jikko yu rafet yoo xam ne kere bi ko yàlla yónni hésité wul waaye xaarul calculé wul waaye fekkoon na ko moom mu gëm yonent bi 80% bi yàlla yónnee yonent bi mu rempli 100% kii mooy Seydina Abubakar Hayatou Rassoul ngoog ñi ànd ak moom ci Medina Sabakh ak am woote bi di gën di yaatu gaa yi waa Makka Quraysh ne yonent bi loolu moom du fi amee xeet yëpp jóg ku nekk da wax sa doléance yonent bi waxuma la moom mais dañoo dem attaqué ay parents ñu ëpp ci ñoom ànd ak noonu yonent bi di xeex njëriñ li teew ci seen biir famille bi xam nga loolu moo ci gën a métti yow yàlla xéewal la loolu mel ni nu boobaa nga présenté ko ñëpp di la gëm say bokk weddi la ba nëpp ànd ak say noon ñi doonul say bokk pour contre le carré moo tax mission yonent bi métti na lool te Makkatal Mukarram lu nekk wax loo nañ ko lu nekk def nañ ko lu nekk def nañ ko ñim àndal lu nekk sosal nañ ko fu nekk xaar nañ ko fa lu nekk dëkkale nañ ko fa Seydina Muhammad yàlla di ko protéger di ko orienté
muy dem nag léegi ci daaru Arqam di jàngal ñi ko toppas kës tuut téere yàlla bi. yonent bi daa mos a tànn di wéetal boroomam. rasulillah daa mos a sopp des moom daal moom kese moom kott moom rekk moom dong ak boroomam. yonent bi génn isolé wu dem ca gannaaw dëkk ba di jàngal ñi ko gëm te ñu leen di mun a ci dëkk bi moom ak ñi ko gëm ñi ko topp ñu seen benn xuntu ñu fay dugg di daaru Arqam ñu fay dugg di jàngalaan di téere yàlla bi ku tuub rek fekk leen fa ci noona la nekk di jàngal nit ñi benn par benn waaye képp ku yëg ni tuub nga yow lañ doon def Seydina Mohamed yow la ñu ñëw def la ko ñu bari dañ leen rey bu bon rey bu ñaaw rey bu kenn xamul ab dawkat sax desu ko reyee noonu waxuma la ku yem ni ki doomu aadama gëm yonent bi tax ñu koy bunduxatal di ko rey bu demee ni kenn mosul xalaat loolu kenn mosul xaar loolu kenn mosul gëm loolu waaye loolu dund nañ ko ak ñi gëmoon Seydina Muhammad mu ndaxatal ko ci Màkkatal Mukarram ba mu génn Màkka dem ci banlieue ba di ko def ci daaru Arqam dafa jàngal julli ñi alquranul karim loolu yóbbee na ko moom alayhi salaatu wassalaam am na ku ñu wax Nu'maan jàng na ca moom jógee fa ñëw de jàngal Fatima mi nga xam ne sëru Seydina Omar la alayhi salaam. Seydina Omar mooma booba moom benn yitte la am mooy fexe ba rey Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam ndax booba tendance bi métti na ci marché bi coow li bari na ci dëkk bi réero bi tar na ci famille Seydina Omar di ponkal di jàmbaar di koo xam ne ku ko séent àndul ak moom da nga seet noo def Seydina Omar xëy takkaayu ci suuf ba ci kaw ngir lan dem daaru Arqam ngir seeti kan Seydina Mohamed ngir def ko lan tàqale bopp bi ak jëmm ji ngir mu am lan déstabiliser wala dalu dëkk bi nekk ci dal ndax léegi pénc mi xumb na lool. auditeur rek auditrice su Médina Sabakh FM Seydina Omar dajee na ak benn mbokk mu taxaw ne ko Seydina Omar booba tuubagul kenn ko wooye Seydina Omar bun Xataab rek lañ ko doon wooye na ko bun Xataab foo jëm mu ne ko benn mission laa am tey suba balaa ngoon ma régler solution bi te mooy rey Seydina Mohamed coow li jeex mu ne ko ngir lan mu ne ko dafa fekk dëkk bi nekk ci jàmm dafa fekk koom-koom bi di dox normal dafa fekk mbokk yi ànd di tëralante dafa fekk limal ko lépp mu ne ko ba mu fi ñëwee oote ab yonent la mbokk yi tas la réeroo am la penc mi lëj la dëkk bi taxaw la coow li bëri la tendance mi métti lii moo tax ma ne damay dem rey Seydina Mohamed jeexal coow li benn yoon moom mi fi indi islam mu ne ko Omar bun Xataab Omar na ko naam mu ne ko ku am xel laa la defoon ku ñaw laa la defoon ku jàmbaar laa la defoon ndaka ab yambar nga ab cuune nga Seydina Omar na ko lay wax ni mu ne ko yow diini jàng sa kër kanaa liiroo journal tey ala in yëpp yow lañ bind sa diini jàng sa biir kër Seydina Omar na ko waxal leneen mu ne ko loolu du ma ci commentaire su fekkee yëgoo ko rek ab cuune nga kon man du ma ci commentaire Seydina Omar nag ba muy génne kër gi boobu waa kër gaa ngi koy gis gannaaw ba mu génnee nag waa kër gi ne xaafee toog nag ràcci ñoom di jàng alquran ak seen ustaas bi leen doon jàngal Seydina Omar dëpp na ñëw na ci kër gi ndànk
ba muy jub kër gi dégg na gaa ngi jàng alquran mu yoot leen ba bett leen bim na tëll ci kër gi àgg ci saal bi ba tey ustaas bi dañoo xamul daa ñatu ci kaw asamaan si wala daa nuur ci biir suuf si fan la Noxmaan jaar ba génn la kenn xamul benn téere bindul ko ba tey ustaas ba daa ci tënk génn na li ma bëgg a wax mooy wekk gi ñu wekkoon Seydina Omar bi mu nekk ci jaahiliya gi Seydina Omar fekk jigéenam rakkam bu jigéen mu ngi yor benn këyit di ko jàng ñoo bokk bun Xataab ay jàmbaar lañu waaye kee góor la kii jigéen la mu ne ko yow ndekk li may dégg dëgg la ma xool li nga yor nii soxna si ne ko duma la yor innahu la kitaabun karim lii téere alquran la doo ko laal waaye baa ngi ñëw dafa lëj sama xel yàlla di wax ne alquran ji des ko laal te laabulu te yow yéeféer nga kon sobe nga doo laal alquran ji kon nag pour nga laal alquran ji da ngay dem sangu jaanaa ba dore ñëw ma door laa jox alquran ji nga laal sëy naa ma teg ay jàjjam dem sangu ñëw na ko jox ma xool gannaaw bi mu jëlee benn ca arme bi mu yoroon tàpp ko jigéenam ci jë wi toj deret ji génn jigéen ji mer na ko ma tey tuub naa dugg naa ci diini ji ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah mu ne ko kon Omar rayma Omar maa ngi yow ñoo bokk bun Xataab Omar su fekkee man nga may rey ngir gëm gi ma gëm rasulillah kon tay lay doon rayma yow Omar man tuub naa gëm naa yàlla dugg naa ci diine islam yonent bi laa def muy sama royuwaay alquran laa jël muy sama constitution lii bu la neexee yaa nay jàmm waaye bu la naqaree yow nga ray ma teg nga xam ne ray ma du tax ma génn ci lii ndax gëm naa ko ba nëpp deret mbokk gi yëngu Seydina Omar yërëm ko ne ko abal ma téere bi nga yor ma xool mu ne ko duma la ko jox ndax yéeféer nga te yéeféer sobe la te sobe du laal alquran yenente Seydina Omar ne ko nu may def ba laal ko mu ne ko demal nga sangu ji Seydina Omar dem sangu ji ñëw mu jox ko téere bi Seydina Omar xool téere bi gis ci bopp Taaha maa anzalnaa alayka alquran li tasqaa ila taskiratan liman yaxsaa tanziilan mimman xalaqal arda wa samaawaati al-ulaa alal arshi istawaa lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi wa maa baynahumaa wa maa tahta saraa wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfaa allaahu laa ilaaha illa huwa Seydina Omar daanu xëm ba mu xamale ko Seydina Omar ne ko ana Seydina Mohamed sër bi na ko dalal dafal ndànk lu xew mu ne ko mosuma gis wax ju rafetee nii mosuma dégg kàllaama ko jotee nii man arab laa mbind dama koy liir amul benn écrivain bu mën a bind lu rafetee nii mosuma dégg wax ju neexee nii wax ji ba ma koy jàng sama yaram yépp ay ànd di rëg di lox ba ne may daanu xamatuma fi ma ne soxna si na ko Seydina Muhammad nga daaru Arqam waaye lu jiitu bëccëg boobu guddi ga ko jiitu fekk na Seydina Muhammad xat na ci Makkatal Mukarram waaye ñi ànd ak Seydina Muhammad xat nañ lool ci dëkk bi ba tax na amatuñu benn kóolute ba tax na bu ñu nekk ci biir xunt mi di jàng danañu génne kenn mu taxaw di séentoo ci biti balaa leen di bett faagaagal leen ndax booba tension bi métti na Seydina Omar nag fekk na Seydina Mohamed di ñaan yàlla moo tax kuy tuutal ñaan xamala ñaan diini islaam ñaane ko indi fii Seydina Mohamed ñaane ko aar alquran ñaan la ba jeex takk kon kuy tuutil ñaan danga xamul li ñaan def Seydina Mohamed fanaan na guddi ba guddi jeex naan ko yàlla ndimbal laa soxla
yàlla renfort lay laaj sunu boroom kenn ci ñaari Omar yi dimbale ma tàbbal ko ci diine ji mu nekk sama ndimbal nekk sama kuutal nekk sama renfort ma mën a yeggali sa mission yàlla nangul na ko ñaanal andi na Seydina Omar ci difficulté yu métti ci jaar-jaar bu gudd Seydina Omar nag bi mu jógee ci xam gim xamoon ci bi muy jàng suratu Taaha ci la laajte fu Daaru Arqam nekk ñu wax ko mu jëmi Daaru Arqam ki yonent bi tegoon ci bunt bi muy séentoo booba ñoom jullit ñëpp 40 personnes lañ waaye ki doon séentoo ci yoon wi ak ca dëkk ba lépp lu fay jógee pour ma wax ko yonent bi ak saaba yi ñu jël seen matuwaay balaa mooy yegg si seen kaw bett leen man leen kooka moo dugg ci biir ak duggin wu doy waar ndekete waa ji daa seen Seydina Omar a ngi ñëw ak takkaayam mu mel ni day bët yi daa leerul mu toxoñ bët yi xool ko muy Seydina Omar mu ne kee du Seydina Omar de xool ko xoolaat ko ba Seydina Omar gën a jege sa mu xool ko xel xam ne kii Seydina Omar la ndax xam na ne bu ko gaawee wax duut moom dana déranger jullit ñi ndax ñu ngi toll ci mama xawf ñu ngi toll ci mama ragal ñu ngi toll ci mama bu difficulté bu doy waar ci jullit ñi ku mel ni Omar bu fa ñëwee te contre leen dana métti ci ñoom moo tax bëgg noonu joxe fausse information moo xaar ba am ci lu ko leer mais bi mu amee lu ko leer ne kii di ñëw Omar la duggin wi mu dugg ci biir Daaru Arqam moo tiital ñépp daa daw yuuxu na parax ci bit gaa yi na ko lu xew mu ne ay xam na Omar a ngi takkaay ci suuf ba ca kaw mu ngi jëm si fii ak takkaayam ak ay armam ñun dee nañ toskere nañ yàqu nañ Seydina Muhammad na leen lan la ñu ne ko Omar mooy ñëw mu ne leen Omar kanaa du nit ban Omar la ban la ci ñaari Omar yi ñu ne ko Omar bun Xataab mu ne leen dal leen ñu ne ko dafa armé wu mu ne leen dal leen ñu ne ko mu ngay waaxu mu ne leen dal leen ñu ne ko yaa rasulillahi Omar bun Xataab la mu ne leen kanaa Omar du nit su ñëwee jàmm fekk fi lu ko ëpp su ñëwee lu dul jàmm ñu jël jaasim ji rey ko ci ayam mu indaale jullit ñi seen xel dal ñoom ñëpp ñu taxaw ci gannaaw rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar a egsi naa ci Daaru Arqam bi mu egsee Seydina maam moo génn tàcc ko dóor ci dënn bi poñe baat bi ne ko Omar kanaa doo tuub kanaa doo xayu Seydina Omar na ko loolu ma fi indi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci mama midi et demi booba midi et demi moo jot daanaka moo 40 sibaar jot na jullit ñépp sant yàlla rasulillah sant boroomam gërëm ko Seydina Omar toog ne à côté di jooy rek ba léegi mu ngi waaroo ci wax ju neex ju rafet jim jànge ci alquran ci loxob jigéenam waaye mosul gis wala mu dégg wax ju rafetee nii moom nag jooyam yépp réccu la lim nekk bu ci deewoon fan la jëm contre gi mu contre woon Seydina Mohamed bu ci deewoon fan la jëm waaye rey gi mu bëggoon a xëy ray Seydina Mohamed ci erreur bu rayoon Seydina Mohamed fan la jëm Arafat transfert dina leen ko indil suba incha allah waaye Arafat transfert seen PDC Alaaji Bay Sekk moo leen di may seen xayaatu rasul ak oustaz Tafsir Mbay ci Medina Sabakh FM 98.4 suñu fi desee dinañu ànd ak yéen di leen fàttali rek ne Arafat transfert d'argent moo ngi yëngatu ci assurance Jumia Canal Plus seen point da ngeen ko fekk ci kër nga tan poste kër Medina Sabakh yal na yàlla nangul leen wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu amin